wala quwwata illa billah ali azim jërëjëf Seexna Ahmadul Xadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh leen mbokki julli yi mbokki taalibe yi jàkkaarloo ñun di teew ci min masharixil ardi wa xaaribiha maa ngi leen nuyu kenn ku si seen tur seen sant di nuyu turu Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Muntaxa hafisahullah wa raahu ak turu njabootu Cheikh Xadim gépp ak turu waa Touba ca kanam di nuyu turu suñu kilifa gi toog ànd ak ñun muy sëñ Alaaji Sëñ Tàkku mu Cheikh Modou Fadal ak turu suñu waajur yi monsieur Abdoulaye Habib ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi teew ñu ngi yëkkati suñu kàddu tey jii ngir yeesalaat loo xam ne fàttewuñ ko ndax alxuraan moo ne ko sakkir fi insikratal fu mumin na nga fàttali dana jëriñ kon lu kenn fàttewul nag boo ko tax di ko fàttaliwaat yàlla mi nga xam ne moo ñu bind sax daa bëgg ko fàttali faskuruni askurkum waskuruni wa takfuruni tudd fàttali ko ma fàttaliku yàlla xam ne lu ko fàtte kenn moom kon nañu fàttaliku yàlla di ko sant loolu mooy sababu woote bi tey jii fan yi ci ginnaaw toogoon nañ fi wala bëgg nañ si daaw toogoon nañ fi di fi woote ngir lu jëm ci jaayante liggéey Cheikh Khadim ci dëkk bu sell bi ci lu jëm ci États-Unis d'Amérique ba waxtu woo defa ba waa léegi li ko manqué at ñetti fan lay doon wala ñeenti fan ndax fukki fan juróom woon ci weeru mai tey jii fukki fan ñaar ci weeru mai kon ñetti fan la moo dox diggante bi daaw kon ñu ngi jiwaat tey jii ngir yëkkati kàddu gi day ne ab ëllëer lu mu ñaw dee ko dàggi rek murit tim lu mu dox rek ne ko acc ci kanam ci kaw ci kanam ndax liñ bëgg daa yombut te kii ko may kenn rek muy Cheikh Khadim moo tax jaayante bi ñu di ko woote ndax lislaam sa jaayante yi tax mooy tax jëriñu ci ku jaayanteeg yàlla ku jaayante da ngay jaayante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ku jaayante yonent yàlla nga jaayante te yàlla ku jaayante moom doo xaaj doo perte Sëriñ Tuubaa ku jaayante moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga jaayanteem te yonent ku jaayante moom yàlla nga jaayanteel kon maa ngi leen di wax ñu jaayantewaat waxoon nañ ko daaw fekkee te ne alhamdulilah rabbil alamin yàlla fekk ay déwén yu bari ñuy nuyu sëñ Modou Mbacke mi nga xam ne moo nekk responsable moral bu Touba ci kanam ca Amérique waaye nuyu Cheikh Abdou mi nga xam ne mooy réalisation ak sëñ Moutala sëñ Abdoulahat Jéedi mi nga xam ne mooy kii sëñ Abo minal communication ak sëñ Cheikhouna Lo mi nga xamee ne moo fi teewal sëñ Abo Bousso mi nga xam ne moo jiite diaspora bi ak sëñ Modou Seck ak njaboot teg nuyu sëñ Soy bi nga xam ne mooy jiite coordination Amérique waaye nuyu waa Amérique yëpp ñu fa nekk ñu sëñ Sey Ndiir sëñ Soxna Ndikel ak ña fa ba teew ñëpp waaye bu sëñ Modou teewee fii rek teewal suñu Soy bu teewal ñu Amérique yëpp ndax dañu ko lim doo jiw ma nga waaye ba ngaa bañ a xam matalaal kon may woote waat tey ji génne waat la ñu génne waatoon ca daaw di ko génne waat ngir Sëñ Tuubaa ngir wane waa ko bindee fi gisaat ko ndax ñëw leen dem la ñuy wax waaye dem lañu ñëw kenn du ko wax jaayante boo ko wax da nga naan ñëw leen dem maa ngi nii ñëpp du ko ànd yow te loolu fan yii def nañ ko ña ngi ca waaroo di bay muy waa Europe ña nga ca téeméeri euro la ñu waxoon ne ko jaayante mu di yaa ngi ci dox lu baax a baax a baax Amérique ni tim yaakaar naa $100 xaw am na kii bu gën a fort ci Amérique déet bu fekkoon am na gën a fort mu nañu ko jël waaye $100 defe naa moo nekk nii dama ne dama fa gëj 1996 laa bëgg joon kon $100 bi bu doxee ba di gis loxo xam na coobali Cheikh Khadim rek la kon ñii nii mooy $100 $100 yi dañuy ñaan Sëñ Tuubaa ñun ñëpp nañu ko jaayantewaat ku bëgg am 100 ans rek jaayante ko waaw ñu ngi ko ñaan si yàlla am na lépp ndax jëriñu lépp ñëpp yàlla nañ dund 100 ans ñi ko jege tim dañ leen tëbal dañ leen yokkal ñi ko amagul nañ ci ñëw ñi am 60 ans dañ am 100 ans ñun 40 ans bu ñu ko dundatee baax na muy 100 ans rek baax na ñu amul ñu ko amut nañ ko am ñu ko am ñu weesu ko bi mu mën a weesu rek waaye lu mën a xew rek nañ ko ànd ak wér ak tal ak liggéey Cheikh Khadim kon maa ngi ñaan ci bàkk Cheikh Khadim $100 yi nga xam joxe naa ko képp koo xam joxe ko ci Amérique wala ci Sénégal wala foo ko mën a joxe ci àdduna si yàlla sa jot fii ak fañ jëm nañ xam liggéey Sëñ Tuubaa rek des dëkk bii ni mel des na ci ñun rek ñee Dubaay mel Dubaay ci waagu yàggul dara amagul 30 ans ba mu avancé léegi ñun ñii nag Sëñ Tuubaa daay am ngërëma yàlla te ñaanoon na ne njëriñu réew yëpp yàlla ko yàlla maa ngi indi ko Sénégal kon dana am loolu yàlla ñu bokk ci ñi nga xamee ne ñaan nga dana nangoo ci ñoom kon mi ngi nii ak ci murit ca kaw ci kanam alay si Sëñ Tàkko nu ngi si daal laa yëkkoon $100 yi jox la ko yàlla mayaan nañu fekkaat ko ren jii yëkkati nañ $100 joxaat la ko $100 yi Mbàkke na nekk daaw am ngeen $200,000 ren jii nañu am $500,000 yàlla mën na ko te bu ñu ko jaayantee mu jar ndax lii ak kii rek la ñu pentir duñ ko fëgale si dara xëy na naqar naa génn ci poche tubaab yi naqar naa génn ci kii waaye du dara Sëñ Tuubaa gën a gaaw lépp ndax moom yàlla moo ko womatal xéewal yi waxoon na ne di xadd rabbi maa bihi yaxbitu nii kullun wa kullun saa it li watani ñëpp dañ siyaare si Sëñ Tuubaa dina ko indi fii buñ toogal tubaab yi indi ko kon yéen ñi nekk foofee na ko tubaab bi wax jox ko seen def ko seen poche Sëñ Tuubaa jiir ci xol yi ngeen indi ko Sëñ Tuubaa ñu liggéey ko dëkkam bi daal na ñaan subhaanahu wa taala bala ñu àgg lan 2030 yàlla mel ne yàlla na raw Dubaay ci taar ci zaahir fi
waaye mbedd Sëñ Tuubaa yi ni mel foo jëm jumaa ji teggi pax yi nekk fii raxas yi nekk fii lu kenn xamul nekk fii te loolu Sëñ Tuubaa nekk fii rek wax di yàlla lu mu rëdd weesu fétti kaw kon li ma waxoon kenn rek mbedd yi ci boppam damaa jëlee di ko marb waaye loolu ak marjaan yaayoo na ko Cheikh Khadim yaay na ëpp loolu waaw kon nag ñu ñaan subhaanahu wa taala mu dimbali ñu teew ko da nga déwén sëriñ bi sans douleur yaa ngi nii suñu laat am na lu wax léegi nee na lañ tudd sans douleur na barkeelu na ci barke sa ay jur nga xam ne moom lu ma sa yàlla taal kaw te la am lépp suñu baa maa ko may rek ak bëgg Sëriñ Tuubaa gi joxal lépp Sëriñ Tuubaa kon sëriñ bi sans douleur yaa ngi nii na toflu na teew képp ko xam bëgg nga sa aju faju na yow sans douleur koo joxe Sëriñ Tuubaa dana fa sa aju te douleur dana yóbbu moom te daal loolu lor incha allahu taala kon mbir maa ngi nii mbàkk jaayante baa ngi noonu ñu ngi koy jaayante yéen te ko teg seen loxo ngeen texal loxo Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom loxo tax yàqu kon ñu sant yëpp di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ngi am ngërëm Sëriñ Tuubaa ñëpp ji am ko liggéey bi yàlla bu ci dugg yàlla bu ci bakkan dugg seytaane mu mënu ci dara ndax li tax mënu ci dara mooy Sëriñ Tuubaa dàkk na ko nappi kon li ci am des mooy bakkan rek nañ ko kii ñu gën a góorgóor baax rek dafa siyéene nekk ay taalibe te ñaq du ñukk du ñuqi loolu mooy ak murit nañu ñaq bi Sëriñ Tuubaa sa liggéey nañ ñaq bu ñaq te xib bu laajee alal nañ ñuqi jox ko ndax Sëriñ Tuubaa Abdoulaye wax na léegi inna Allaaha ashtaraa mina l-mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna janna Sëriñ Tuubaa laajul ay bakkan moom bu laajul bakkan jox ko waaye alal laaj alal nag daa yomb te alal yomb na jafe na waaye li ñu naan almaalu saqiihu xal bi alal moo xol ñoo bokk ndey baay foo laalee xol rek foo laa àll rek xol jëngu na waaye li nga xam ne Sëriñ Tuubaa bu ñu ko joxee li ñu gën a bëgg mu defal ñu li ñu gën a bëgg rek waaw kon ku bëgg xaalis di ko joxe ndax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu waaye wa huwa khayru raasiqiin dafa naa loolu mooy woote bi rek kon ñi ko ñëpp dégg rek di ko Sëriñ Muntaxa waxee ni ko ñëpp dégg nañ ñëpp joxe loolu rek ko jox sa aju doon faj incha allahu taala ñu nag kon fasaal nañ ci lii téeméer daa yu joxe tàmbali ko tey jii fasaal laa def nag waaye waxuñu way joxe ba ci fasaal su ko jébbalu ka njëkk a jébbalu Cheikh Adama Gueye ba bi su tey bii ku njëkk a jébbalu rek fasaal naa ci ngërëma Sëriñ Tuubaa waaye fasaal nañ ci nekk ba sàq ka njëkk a faatu ci yoonu murit ñu wax Moussa Moro ñu denc ko ci armée Tuubaa yii ba ci ko ba ji faatu tey jii fasaal nañ ñëpp njëgal yàlla ak yéen ma dem ndax yàlla moom tëdd moom koy ñaan da nga ko ñaan yaatu du xóot te suñu yéene xatul ñaawul waaw bu ñu yàlla bàyyi woon bindee fi bu soo yàlla ñëpp suñu aju doon faju kon nag Sëriñ Tuubaa ñii nii tàll suñu loxo rek tey ñaan li nga waxoon rek irham jami wara kon nag na ñëpp am alal xew yu bare bari te ñëpp am mucc te ñëpp nekk àll bi nañ aaru ba ñibbi siwaat kenn ku la tax a jóg te mu tiraanga ak loo joxe addiya ak looy fay loo yees si bot yàlla jàppandoo ko waaye may wax sama bopp di lay wax ñëpp boo liggéey Sëriñ Tuubaa da nga njëkk addiya ndax addiya moom lu mu dugg lu ne teg na ci ko attan lépp waaye boo jiite leen teg ci addiya moom dara attanu ko kon bu ñuy liggéey wala ñu wuti dara dañu naan fas yéene liggéey addiya bu ñu amee addiya rek gis na moom teg mooy njaboot gaa yi yëpp yàlla noppi na ci waaw ndax Sëriñ Saaliw waxoon na ko fi yàggu rek ne ñaari biir rek am ñaari biir boppam bi ak biir bàmmeel yaay fi dafa lii moo jëm biir bàmmeel lii moo jëm biir bàmmeel li ñuy def Sëriñ Tuubaa nii moo jëm biir bàmmeel dëggal Sëriñ Tuubaa lañ ko liggéey waaye ñoo ko jariñoo ndax saayir si waaye saayir si ay malaayka ñu ko wàcc ko def ay junni ko wàcc def ñun doomu aadama ñoo ko def rek kon aji murid ca kaw ci kanam kon ñu ngi woo continent yëpp fu nit ki yeewoo ci àdduna rek dafa ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullaah ñi ko waxul sax nañ dugg si ndax Sëriñ Tuubaa ñaanal na leen irham jami wara moom kenn mucc ci xanaa ku génn ci waraay sa bopp rek yaa mucc ci loola waaye kenn mucc ci kon maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh بها